benn dëkk bu poofuroon loolu ñaari xale yu jigéen daan fa dund nekkoon ay xarit loolu mu nekkoon Xadi ak Faatu ñoom ñaar ñuy ànd ci lépp foo gis kenn ki gis ki ci des saay su Xadi agsee ñëpp dañu xam ne Faatu léeg mu agsi su Faatu agsee ñëpp dañu xam ne Xadi léeg mu agsi ndax ñoom ñaar ñooy toppante fépp foo gis kenn ki gis fa ki ci des ñu doon ay xarit loolu nekk ci benn dëkk bu pauvre daan fa dund ñooy bokk benn école bi nga xam ne moom la ñuy jàngee ñooy bokk benn añ ndax ñoom kat seen parents yi dañoo xawoon a pauvre amuñu woon dara dese nañoo am xaalis waaye seen rêve ñoom ñaar mooy tekki ci jàng mi réussir ci ba mën a génne seen waajur yi ci pauvre bi nga xam ne moom la ñu nekk ñi ngi waxtaan naan baccalauréat bi bu jàllee dinañ réussir dinañ am bac bu ko defee ñu mën a génn am jàngi mën a réussir génnee suñu waajur yi ci lii nga xam ne moom la ñu nekk muy pauvreté gii ñuy dund. école ba ña ngay waxtaan naan baccalauréat bi du doon benn këyit rekk waaye chance la pour ñu mën a changer suñu dund. bi ñu xëyee ci suba gi résultat yi war a génn ñoom ñëpp carte bépp a ngi tiit ñëpp taxaw ñëpp a ngi ànd ak jàqare ñëpp tiit jàkkaarloo di xaar li nga xam ne mooy résultat yi muy njureef yi nga xam ne ñoom ñoo war a génn seen bëgg-bëgg di ñoom ñaar ñëpp am bac ñoom ñaar ñëpp àndandoo réussir ci noonu résultat yi ñi ngi koy ruumanaat ci suuf ñëpp di gën di tiit ci noonu ñu ne taf nañ kayit yi nga xam ne ci la njureef yi war a nekk Xadi moom dem na pour wari ji turam ca fooy ya nga xam ne moom lañu taf mi ngi taxaw mi ngi tiit di jooy yaakaar ne turam nekku ci ba ci yàgg mu wër ba yàgg mu gis turam Xadi mu wadd kontaan naan ci yàlla naan alhamdulillah sant yàlla bu baax a baax di tëgg ci noonu Faatu moom it mi ngi taxaw mi ngi tiit loolu moom it dem na ci fi nga xam ne mooy tableau bi ñu taf tur yi mi ngi wër turam mi ngi xool gisagul mi ngi tiit lool ba yàgg mu gis turam moom it mu daal di kontaan dem ci ki nga xam ne mooy Xadi daan ne ko réussir nañ ñun ñaar ñëpp gañe nañ ñun ñaar ñëpp sant yàlla bu baax ci noonu waa quartier bépp génn ñu taxaw kontaan ñu leen di tàccu di leen féliciter ndax ñaari xarit yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi am nañu baccalauréat ñoom ñaar réussir nañ ndax kat ñi ngi am rêve génne koñ bi ci ak pauvre moo tax koñ bi tamit ñoom ñëpp ñu kontaan ci ñëpp wër leen di leen tàccu ñu jël ay poudre yu weex di leen ko xëpp seen kaw di leen tàccu ñëpp naan ñoom ñaar am nañ waaye ñoom tamit xamuñ ne seen réussir gi am bac gi da leen di xàjjale ñoom ñaar moo leen di tàqale ñi ngi kontaan loolu waaye xamuñu loolu ci noonu biñ ko feetee ba ci ngoon gi Xadi moom ay parents woo ko muy ay waajuram teg ko ci salle bi mel ne koo xam ne dañ koy annoncé loo xam ne lu am important la loolu papa ji xool ko daan ne ko dangay dem Dubaay faw nga génn dëkk bi dem àggalee fi sam njàng am na sa benn doomu bàjjan bu fa nekk bu am xaalis loolu foofu ngay dem àggale fa say jàng Xadi moom kontaan loolu ba mënu ko tee mu génn kër gi daw jëm ca kër xarit ba muy Faatu pour man kaa wax bi mu ñëwee mu fekk ko mu toog mu ne ko daa am lu ma lay wax mu ne ko ci ñaari semaine damay dem Dubaay Faatu daa di reetaan waaye nag xol baa ngay naqari ndax kat xam ne ñoom ñaar kon dinañ xàjjaloo ndax moom du mën a dem Faatu daa di koy lëng jaajëfal ko ne ko am naa yaakaar ci yow daa di tàggatoo ak moom ay suur yu néew Xadi daa di war a génn waa dëkk bépp di ko ñaanal ñépp di ko jaajëfal ci dem gi nga xam ne moom la war a dem Dubaay ak koñ bépp di ko jox ay dénkaane nan ko boo demee bul fàtte mukk fi nga xam ne moom nga jógee
mu yëg ci oto bi nga xam ne moom la war a dem. Faatu moom ma nga taxaw di tàllal loxoom di ko baay waaye lépp moom xolam neexul. mu toogu dem gu njëkk gi nga xam ne sans Xadi gisul Xadi mu wéetal ko loolu guddi gépp mu koy xalaat. Faatu bi mu xëyee suba mu toog ak ay waajuram daal ne leen yéen xanaa waxu leen woon que bu ma amee bac da ngeen may yóbbu France ma daal di fay dem jàng ji. waaye waajur yi tontu ko ne ko France kat mbir yi dafa mujjee compliqué. ndax kat dundu ga dafay xaw a seer loolu te dépense buñ ko mën a defee amu fii dafa xaw a doy waar. Faatu daal di comprendre que moom du dem France waaye mu ngi jug dem mi ngi naan xëy na bis dana ñëw mu daal di dem mbir yi daal di soppeeku xaalis am ba mu mën a dem. mu continuer ci kër gi di fi dund di dimbali yaayam bu yaayam di dem ca marché ba mu yëkkati xaalis jox ko. léeg-léeg ceeb bi manqué ci kër gi léeg-léeg diw gi manqué léeg-léeg sucre bi manqué. mu metti loolu ci Faatu moom it di jaaxle xel mépp nekk ca dem fekk ji ki nga xam ne mooy xarit ba. mi ngi dugg ci néegam jàkkaaroog ak seetoom naan xoolal lii rekk man nar a dundaat ay at yu bari ci biir dëkk bi ci Afrique gi. ci biir école yoo xam ne ay seng la ay seng ka tiim yu tàng jër ma nar cee dundaat. chaque jour mi ngi jël téléphone am di xool ay photo yi nga xam ne mooy Dubaï di kontaan lool di xool photo yi nga xam ne mooy France di kontaan ndax xel mi kat nekkatut Afrique génn na ko ndax kat xarit ba nga xam ne dem na. Xadi moom mi ngi ci ay salle de classe yu ñu climatisé di yéeg ci ay oto yu luxe di dëkk ci ay bâtiment yu kawe lool commencé dundam gépp sensé lépp li nga xam ne mooy pauvre gi mu daan dund mu dañ ci moom ba mu set wicc ci siqatu dara ak pauvre. ci côté Faatu moom mu metti loolu ci moom mu ngi jànge ci ay université publique mu metti loolu ci côtéem waajuram amuñu muy dund ci tàngaay wi loolu. chaque suba mu jug balaa jant bee génn mu daldi jug jël saagam dem ndax université bi mu nekk dafa bari ay nit loolu ba nga xam ne ku tardé dangay taxaw ay heure yu yàgg di xaar ndax kat ban yi dafay fees dell. muy doon ay saal yu tàng jër mu gën a metteeti ci moom bi mu wàccee ba ñëw ci kër gi mu jël téléphone am daldi woo ki nga xam ne mooy Xadi ne ko danga sonn mu ne ko waaw dama sonn loolu fii dafa metti lool ba tax cours yépp sax mënuma koo jàng yépp sax mënuma ko comprendre. Xadi daan ne ko fii kat dafa wuute ak foofu lool fii ci ay salle yuñ climatisé ngay nekk prof yi dañuy respecté dañuy jël cours yépp normal en temps normal. waaye Xadi di ko encouragé naan ko góorgóorlu rekk lépp dina jàll lépp dina jeex insha allah. di continuer léeg-léeg ñuy waxtaan léeg-léeg mu woo Xadi du ko jot léeg-léeg Faatu woo ko du ko jot léeg-léeg bu ko envoyé message mu toog 24 heures doog ko tontu. léeg-léeg mu toog 2 jours léeg-léeg mu dem ba semaine sax du tontu ki nga xam ne mooy Faatu daan ne kii kat léegi dafa xat loolu léeg-léeg bu ko tontoo mu daan ne ko dama xaw a occupé moo tax waaye maa ngi jéggalu bu baax. Sali continuer di toog mi ngi commencé di mer mi ngi commencé di am jaaxle waaye lépp waxu ko. benn bis mu daal di jóge université sonn loolu mu envoyé Xadi ki nga xam ne message di ko wax ne ko dama sonn di ko wax ay manqué xaalis waaye Xadi dafa liir li nga xam ne mooy message bi waaye tontu ko daf ko liir daal di koy bàyyi noonu. Faatu daal di jël téléphone bi teg ci wetam mi ngi xalaat di gën a jaaxle lool ci ki nga xam ne mooy Xadi naan dafa sensé loolu dafa sensé fii moo tax mënatuñoo
nekk comme ni nga xam ne moom lañ nekkee woon mi ngi dund lu metti lool waaye sans mu wax ko kenn. atum yàlla jàll na Fatou di dund comme li nga xam ne moom la daan dund suur yu yàgg lool ci moom buy dem université bis yi yàgg temps bi yàgg lool ci moom même problème yi nga xam ne moom la doon am muy gën di yokku des fois sax mu toog du am sax lu mu lekk. mi ngi wax naan Khady nekkatu fii ci jëmmu même sax ci message yi léegi tontootuma te moo ne mi ngi koy gis ci réseau yi muy publier waaye amatul jotu ki nga xam ne moo di Fatou. benn bis Fatou nekk ci réseau yi di défiler ba ci yàgg mu tase ki nga xam ne mooy Khady gis photoom. Khady doon ku rafet loolu teint bi gën a rafet loolu mu takk montur bu rafet loolu te seer takk greffage bu rëy te rafet sol yére yu rafet loolu Fatou di ko sum di ko xool di arrêt ak xoolaat munta fexe ba jàll ndax kat mi ngi jaaxle lool mi ngi ci mettit. Khady moom mi ngi ci bànneex bu doy sëkk. benn bis mu jàngi ba wàcc bim ñëwee fekk quartier bi oto yi di dugg ak a génn di wàcce ay ciment ak ki fer maçon yi di def seen ay liggéey mu jaaxle lool ñu fay tabax benn kër gu rafet lool. xool kër gi nekk kër gi parents Khady yi ñoo koy tabax waa koñ bépp naan ñu pauvre nii naka lañ mën a tabaxee kër gu rafete nii lool. ci noonu ñu daal di dégg ñu ne Khady moo leen yónnee xaalis pour ñu mën a tabax kër gu mel noonu moo leen wax ne bu leen tiit bu leen jaaxle lépp lu ci war maa koy def bu leen jaaxle dara. Fatou loolu daat koy marqué mu gën a jaaxle loolu metti na ko ndax kat bu sañoon bu ko Khady di def moom it mu defal ko ay waajuram ndax ñoo daan ànd ci lépp. ñoo daan bokk benn añ bi nga xam ne moom lan daan añee même ndekki sax ñoom ñaar ñoo daan toog bokk ko tey mu mën a tabaxal kër gum toll nii ay waajuram. Fatou saay su jàngee ba wàcc mu ñëw jàkkaarloo ak kër gi nga xam ne mooy kër Khady gi xool seen kër muy koy metti loolu. kër Khady gi nekk kër gu rafet loolu gu kalmu moom këram gaa nga tàng peinture baa nga xolleeku miir yaa nga fet loolu kër gi doy war loolu ci moom. ci ngoon gi waajur yi woo ko daat ne ko gis nga li nga xam ne moom la Khady defal waajuram yi gis nga kër gi nga xam ne moom la leen tabaxal est-ce que yaa ngi wax ak Khady ba léegi sa xarit la mu daan ne leen déedéet waxuma ak moom fi mu toll nii ñu daan ne ko faw rekk nga woo ko ndax lii nga xam ne moom la nekk nga daat ciy dugg ba mën a def lii muy def. Fatou moom bëggul laaj dara Khady bëgg koo demande dara waaye pression bi nga xam ne moom lañ ko teg ak fatigue gi mu nekkee coono gi nga xam ne moo nekk ci kër gi tax na mënul bañ mënul gàntal waajur yi. mu dugg ci néeg bi te téléphone bi insisté lu yàgg mënu koo woo te téléphone bi bu yàgg waaye ma ngay xool photo yi nga xam ne mooy photo Khady photo yi mu solee lu rafet lool waaye ma ngay xool tamit facture yi nga xam ne moo nekk ci kër gi te fayaguñ ko ceeb bi nga xam ne mooy manqué diw ga tax na mu ne dina ko woo daa di woo ki nga xam ne mooy Khady. mu sonnee Khady daa di wuyu daa di ne ko yow la kan sekki. Fatou daa di sokkeewu loolu ndax kat Khady xamatu ko amatul li nga xam ne mooy numéroom mu toog 1 minute mënu ko tontu ndax li ko Khady wax yow la kan. mu ne ko yow dëgg-dëgg kon xamatoo ma nii sama voix sax xàmmeetoo ko sama baat xàmmeetoo ko daan ne ko man la Fatou. sama numéro sax amatoo ko Khady daan ne ko maa ngi jéggalu dama supprimer woon sama numéro yi nga xam ne moo nekkoon ci téléphone bi yépp
moo tax amatuma woon benn numéro. Fatou ne ko chaque jour maa ngi lay envoyé ay message maa ngi lay woo mais doo ko liir wala boo ko liiree doo ko tontu. Khady daal di sonn ci wax ji ne ko jot amuma ko fi mu toll nii waxal li ngay wax ndax kat sama temps dafa diire loolu gaawal. Fatou daan ne ko wax ma dëgg rek ñëpp ñi ngi waxtaan ci yow waa quartier bi ñëpp waa dëkk bi ñëpp sa tur la ñuy wax. kër gi nga xam ne moom nga defal say waajur xaalis bi nga xam ne waxal dëgg rek xaalis bi tam koo liggéey wala xaalis bi nan nga def ba am ko ci diggante bu gaaw bi wax ma li nga xam ne mooy dëgg rek. Khady daan ne ko waaw xaalis bi dama ko liggéey damay liggéeyal ak sama benn doomu bàjjan moom lay liggéeyal moo tax ma am xaalis bi moo tax may sol yére yi rafet yi moo tax may am ay oto yu rafet lool. Fatou daan ne ko kon lépp sa liggéey la amul dara loo xam ne moo ci rax. Khady daan ne ko bul xool ligsi gi rekk waaye nag liggéey bi nekkut lu yomb nekkut loo xam ne dafa yomb lool bul xool oto yeeg yére yeeg yooyu rekk. Fatou daan ne ko yombul waaye résultat yi nga xam ne moom la ñu gis baax na ndax say waajur ñi ngi dund gu baax ñi ngi dëkk ci ay kër yu baax yow tamit yaa ngi dund yu baax mu insisté lool. Khady daan ne ko bul insister ndax liggéey bii kat du ñëpp a ko war a def du ñëpp ñoo ko war a dund. Fatou ne ko dama sonn ci gis samay waajur ñuy dund gu metti gi dama sonn ci gis samay waajur ñuy xëy duñu am lu ñu lekk lool. mu daal di insister gën a insister. Khady daan ne ko yaa ngi insister waaye yaakaaruma ne lu gën la ci yow yaakaaruma ne dund neex lay doon ci yow. Fatou daan ne ko laajuma la dund gu neex waaye dama la laaj demande ma am sens benn yoon mën a liggéey lu mu man di laaj dinaa ko def. daan ne ko pare naa pour lépp pare naa pour dékku bépp mettit bi nga xam ne moo ci nekk pare naa pour def lépp ngir rek sama waajur yi mën a génn ci lii nga xam ne moom la ñu nekk souffrir gi ñuy dund ma man leen cee génne dinaa def lépp kon may ma sens rek ma mën a ñëw liggéey foofu. Khady daan ne ko waa baax na dinaa waxtaan ak ki nga xam ne moom lay liggéeyal waaye nag bul gëm mukk këllëg si bii nga bëgg dafay doon gratuite. Fatou daan ne ko waaw feeg maa ngi ciy mën a génnee samay waajur rek baax na pare naa pour lépp. Fatou toog di dunde yaakaar toog di xaar ki nga xam ne Khady moom mu daal di kay woo. ñu toog ay fan yi néew Fatou téléphone bi daal di sonné mu daal di xool mu nekk Khady mu jël ko. Khady daan ne ko sama doomu bàjjen bi nangu na dina la yónnee xaalis bi passeport bi ak visa bi bu ko defee nga daal di mën a ñëw. Fatou toog ab diir munta tontu ndax kontaan mi ngi naan ko naxooma est-ce que li ngay wax xam nga ko waxaat ko ma dégg ba xam man nekkuma ci ay gént wala déet. Khady nekko ci ay gént yaa ngi wax ak man nii nelawoo. waajalal sa bopp da ngay ñëw Dubaay insha allah waajalal sa bopp te xam ne da ngay ñëw dinañ la yónnee xaalis bi nga daal di ñëw. Fatou toog kontaan mi ngi xalaat ne dafay nar a jóge fii nga xam ne da daan xëy di sonn fii nga xam ne day xëy lekk te leen mi ngi xalaat jóge ci dëkk bi nga xam ne day tàng loolu dem fi nga xam ne mooy Dubaay. noonu xibaar bi tas ci dëkk bi waa dëkk bi ñëpp ñëw di ko ndokkeel di ko félicité naan ko da nga réussir comme Khady naan ko boo demee góorgóorlul def ne moom def li nga xam ne moom lay def ndax kat moom ba mu demee ba léegi mi ngi góorgóorlu mi ngi yónnee ay mbokkam. waaye juram yi taj ko ci sal bi daan ne ko bala ngaa dem faw nga julli ñaan yàlla ñu julli lu yàgg ñu koy ñaan naan yàlla protésel ñu suñu doom ji aaral ñu ko sàmmal ñu ko
ba dara du ko mën a lor. bi nu paree papa ji daal di koy woo daan ne ko boo demee na nga liggéey bu baax nga dimbali sa famille. Fatou ne ko dinaa def loolu dinaa góorgóorlu dinaa leen dimbali dinaa def lépp ngir yéen. kon jot mu war a jóge seen kër dem aéroport war a départ mu yëg ci roppalaan gi muy première fois mu yëg ci avion. mu jaaxle loolu mi ngi xool ci fenêtre yi di xool asamaan si di xool niir wi. ñu daw ay waxtu avion bi agsi muy roppalaan gi agsi fi nga xam ne mooy aéroport bu Dubaï. Fatou daal di wàcc ci aéroport bi mu gis lamp yi bâtiment yu yaatu lool verre yi mu jaaxle lool ba mel ne ku nekk ci film ndax mi ngi gis image yoo xam ne mësu koo gis bët ak bët. ci noonu Khady daal di agsi war a jël si ki nga xam ne moo di Fatou agsi ci aéroport bi gaare otoom bu rafet loolu daal di jël ki nga xam ne mooy Fatou dugal ko ci oto bi muy daw. Fatou moom mi ngi xool dëkk bi di gis bâtiment yi immeuble yu kawe loolu mi ngi photo di photo bâtiment yi di photo wu ndax kontaan lool ndax kat mi ngi gis bâtiment yu mësul gis ci àddunaam munta wax ndax kontaan ndax moom kat mi ngi jàpp ne sax ci film la nekk ndax ay lumière yuy tàkk di jolli ndax ay bâtiment ay mbedd yu yaatu yu mësul gis ci àddunaam. ci noonu agsi nañ ci kër gi nga xam ne fi la Khady dëkk ñu agsi ñu wàcc ñu taxaw ci buntu bi. Fatou moom mi ngi taxaw lu yàgg di xool kër gi. kër gi rafet loolu foo xool gis muy nes-nesi lamp di tàkke fu ne. ci noonu Khady ne ko topp ma mu topp ci ginnaawam ñu dugg muy xool di gestu ndax kat moom ba léegi biir kër gi daf ko jaaxal. bi mu agsee ci biir kër gi mu fekk fi ay xale yu jigéen yu bari yoo xam ne yu bokkul ci biir kër gi ñu toog ci benn salle. mu gis ci ay xale yu jigéen yoo xàmmee na leen ci réseau yi daana leen gis ñuy publier ay oto di nekk ci kër yu rafet ak ci luxe. ci noonu tante ji daal di ñëw Khady daal ne ko kii mooy Fatou moo nekk ni ñëw na. tante ji daal ne ko rafet na jaajëf ci ñëw gi nga ñëw fii sa kër la te Khady dina la fexe ba wan la Dubaï gépp wërale la Dubaï ba nga xam Dubaï dëgg-dëgg dalal ak jàmm ci kër gi. ci noonu bi ñu xëyee Khady daal di ànd ak moom yóbbu ko ci boutique yi nga xam ne ci la ñuy jaayee ay yére. Fatou xool yére yi daan ne yére yi moom daw ma ko gis ci lu dul ay internet rek laa ko daan gisee mu tànn yére yi nga xam ne moom la bëgg. Khady daal di koy fay sans mu insister. Fatou moom xoolu sax prix yi xalum ñaata la yére yi di jaar. ci noonu bi ñu jógee foofu Khady ànd ak moom yéeg ak moom ci benn hélicoptère. bi mu yéegee bi mu décoller rek Fatou commencé di jooy ndax kat tiit ndax xamut luy hélicoptère. ñuy wër dëkk bi ñu tiim dëkk bi yépp tiim bâtiment yi ñuy wëndeelu ngir rek Fatou mën a xam dëkk bi xam lan mooy Dubaï. Fatou commencé di miin dëkk bi commencé di photowu di commencé di dund gu neex di ko miin nànk-nànk. Fatou commencé di seetlu ci ki nga xam ne mooy Khady mu seetlu ci moom ne lu ci bari day ree waaye bokkut ak ree gi nga xam ne moom la xam ci moom. léeg-léeg mu gis ci kanamam gi mu mel ne da koy fas loolu léeg-léeg mu gis bu demee ci yenn bërëb yu rafet yi Khady dafay taxaw kalmu loolu tiim téléphone am mu jaaxal Fatou loolu.
bis ñu ànd ñoom ñaar Fatou daal di koy laaj ne ko yow kat seetlu naa ne ni nga meloon bu njëkk ak léegi dafa wuute léegi da ngay fas sa kanam rek ci noonu xarit di forcé di ree mu daan ne ko du dara waaye dundu gu luxe gi des fois da ngay sonn rek loolu kese la waaye du dara bul yaakaar ne dundu gu luxe gi yomb na waaye lu jofe la loolu yow Fatou ne ko dundu gu mel nii kat jar na ko jar na sonn ndax jar na def ay sacrifice yu bari ndax kat dundu gi neex na loolu moom jaral na ko lépp ndax kat lii muy dund xamu ko moo tax xamul lu nekk ci ginnaaw dund gi jéemu koo sax xam waaye Xadi moom it jéemu koo expliquer dara daf koy nëbbu lépp jéemu koo wax dara ci noonu ñibbi nañ ca kër ga Fatou dellu na ca néegam dugg na ci néegam mu kontaan loolu mi ngi naan sonn naa tey jii bis bépp maa ngi ko ànd ak Xadi di wër dëkk bi dinaa dallu xëy na bu subaa ma commencé liggéey commencé gagné sama xaalis mën a dimbali samay waajur mën a yóbbante samay ay waajur xaaral ma tëdd daa di dallu ci noonu rek benn jigéen ñëw daa di fëgg buntu bi muy patron ki nga xam ne moo di Xadi mu daan ne ko liggéey bi commencé na tàmbali na ñëw mu ñëw ci salle bi mu daan ne ko toogal mu toog mu ne ko Xadi mi ngi ma doon wax sa ay mbir nee na ma da ngay liggéey bu baax jàmbaar nga loolu Fatou ne ko waaw loolu moo tax ma daal di fiy ñëw damay liggéey bu baax ma mën a gañe sama xaalis mën a dimbali sama ay waajur jigéen gi daal di reen nànk daan ne ko baax na daan ne ko liggéey bi nag lenn la mooy da ngay tëdd ak ay góor yu am xaalis loolu diiran guddi gi muy guddi gi lépp ngay paase ak ñoom Fatou daan ne ko dégguma la mu daat koy baamtuwaat ne ko da ngay tëdd ak ay góor Fatou ne ko juumoo danga juum dafa mel ne de mu daan ne ko juumuma waaw loolu la Fatou ne ko man damay julli duma def yenn yi man mënuma def loolu dama ñëw fii ngir liggéey rekk bu ma mën a amee xaalis waaye ñëwuma pour def loolu te mënuma koo def ñuy wax ca kaw ñoom ñaar ñëpp jigéen gi daan ne ko boo mënul def loolu bépp xaalis bu ñu la joxoon da ñu koy delloo xaalisu bee bi nga yéeg avion bi ak passeport bi visa bi yére yi nga jëndoon ak kër gi nga xam ne logement yëpp danga koy fay Fatou daan ne ko xaalis boobu ëmmuma boobu xaalis ëmmuma fan laa koy fayee mu daan ne ko kon nag danga def liggéey bi fii doo fi génn ci noonu ñaari góor yi ponkal ñëw daal di koy jàpp ñu nangu passeport am nangu téléphone am daal di koy yóbbu ci néegam femme bi ne ko léegi nag sama élément nga te man rekk ngay liggéeyal fii dootoo fi génn mu toog di jooy lu yàgg mi ngi yuuxu di jooy lool waaye munu ci dara mi ngi toog naan dañ ma piécé te dugg naa ba pare nii munuma génnaat ndax munuma delloo xaalis bi ñu def ci man lépp ndax kat amuma ko te xawmuma fan laa ko war a mën a jëlee te nangu nañ sama ay téléphone sama passeport yépp ci noonu Xadi daal di dugg si Fatou ne ko lan moo tax nga bàyyi ma ñëw fii Xadi ne ko mënuma ci dara même man bi ma ñëwee noonu lañ ma def dama bañoon waaye dañoo nangu sama téléphone nangu sama passeport mënuma woon a bañ mënuma wax ak kenn mënuma ko woon wax sama ay waajur loolu moo tax man nangu ndax kat boobu amatuma woon pexe ñàkkoon naa pexe loolu dañ ma pinee tëj ma fii mënuma def dara
te bi ngay wax ak man ñoom ñooy toog di ma garder di ma surveiller ba mënuma wax dara lépp lu may wax dama koy segg di ko xool di ko xoolaat bu baax ñu toog ñoom ñaar ñépp di jooy waaye ndekete yoo dund gi lépp lii la dañ leen fee tëj sans téléphone sans dara nga xam ne képp ku xas ba dugg dootoo mën a dellooti dootoo mën a demaat fa nga jóge woon ñu def la comme ay jaam di la utiliser num leen neexee te doo mën a dellu doo am foo koy jooyee ndax amoo fi benn mbokk dañ lay garder comme ay prisonnier di la xool di la saytu toujours ba pare di la jéem a lijjantiloo nga indi sa ay morom yu ni mel ci noonu Fatou toog ci néegam moom kase jigéen gi fekk ko fa ànd ak ñaari garde ko ne ko say waajur ñi ngi lay woo sa yaay mi ngi lay woo waaye wuyul téléphone bi te nga wax leen que yaa ngi ci jàmm na nga leen wax ne yaa ngi ci jàmm ju mat sëkk bu leen wax laneen mu jël téléphone bi yaayam ne ko yaa ngi ci jàmm mu ne ko waaw maa ngi ci jàmm bu baax maa ngi liggéey bu baax a baax ngir mën leen dimbali ci noonu papa ji daldi jël téléphone bi ne ko waaw kumba liggéeyal rekk lépp dina baax ci noonu ñu daldi coupé mu daldi delloo téléphone bi jigéen gi daan ne ko waaw gis nga yaa ngi ci jàmm maa ngi jéggalu bu baax bu dee tey def naa la lu la metti bugguma laa forcer ci loo xam ne buggoo ko waaye dama laa bëgg a dimbali dong ci noonu mu defar ji daa di koy jox ne ko naanal Fatou daal di insister toog ab diir nangu ko naan waaye ba ci yàgg mu daal di koy naan waaye bim ko naanee ci sensé mu commencé di miir mu mel ne dañoo wëlbati xel mi xamatut fan la nekk yaram wi di metti loolu mu mel ne dafa dund baneen mondu xamatul fan la nekk mu daldi tëdd noonu waaye bi mu jugee mi ngi fekk foofu ñetti enveloppe xaalis ñu teg ko foofu ci wetam ci wetu lal bi ci noonu mère bi daldi tijji buntu bi Fatou ne ko loo ma def mère bi ne ko bi ma la joxee zi bi danga nelaw 3 jours dama ñëw pour récupérer ji xaalis bi nga xam ne moom nga liggéey ci ñetti fan yooyu ndax diir bi ngay nelaw yépp yaa ngi doon tëdd ak ay nit ay góor xale bi daan ne damay porte plainte ndax lii nga def kat crime la dama lay porte plainte mère bi daan ne ko boo porté plainte dinaa publier mboolem vidéo yi nga xam ne vidéo naa ko jullit ñëpp gis ko say mbokk ñëpp gis vidéo bi adduna bépp danañ nangu ne yow mi yaa d'accord yaa nangu di tëdd ak ay nit te kenn du ko mën a wet jigéen gi daan ne ko dallul bu baax tëddal buntu bi tëj nañu ko am nga ab liggéey baneen bu lay xaar bay boo nga dallu bu baax te xam ne dugg nga ba pare Fatou toog ci néeg bi di jooy di yuuxu munu ci dara mu metti ko lool waaye amagul benn pexe dafay toog di ko muñ rekk ak naqaru xolam ci guddi gi bi mu jotee mu daldi toog di jéema tijji buntu bi ngir génn waaye buntu bi dañ ko tëj mu xool gisul kenn waaye munta tijji buntu mère bi tëj ko fa benn fan ci ñaareelu fan ba mère bi yépp lim koy tëj joxu ko mu lekk joxu ko mu naan ba nga xam ne Fatou mi ngi nekk ci dund ak dee mu metti loolu ci moom ci ñetteelu suur bi Xadi daldi ñëw daw wuti ko di jooy naan ko nangul lekk ndax boo nanguwul tamit dina la mbugal ba nga jaare fa Fatou waaye du la masa bàyyi
Fatou daan ne ko man duma masa bàyyi duma masa def lii ndax moom daf ma peese jox ma si ba ma def li nga xam ne mooy liggéey bi benn yoon waaye yàlla xam ne man bugguma ko. Xadi daan ne ko man tamit noonu la ma def bi ma bañee daf ma peese def ma ko ba xam ne mënuma bañati ba faw. Xadi daan ne ko nangu rek ngir nga mën a sauver sa fii ngir nga mën a dund ngir nga mën a continuer dund ndax boo nanguwul kat danga fi dee rek nangu rek nga dimbali sa bopp ndax kat boo fi deewee amul benn njariñ ndax li ngay souffrir lépp maa ngi koy souffrir waaye nag man maa ngi dund kon nangu rek benn yoon. ñu toog di jooy ñoom ñaar ñépp. Faatu gëmmu bët yi lu yàgg xéppiwul ci noonu Faatu ne waaw dinaa ko nangu ngir mën a dund dinaa ko nangu ngir yow rekk. Xadi ne ko jërëjëf ci sauvé gi nga sauvé sa dund gi. ci noonu ay minute yu néew ñu tijji buntu bi daa di koy jël yóbbu ko ci benn taabul daa di koy jox lekk ngir mu mën a lekk nga xam ne ñetti suur yépp meer banque yi mbugal lekkul naanu. ci noonu meer bi daa di ñëw ci wetam ne ko yaa jël décision que d'accord nga waaye Faatu faaliwu ko daf ko bàyyi noonu rekk mbërgal ko. meer bi xam ne Faatu d'accordut ngir rekk bëgg a liggéey waaye dafa d'accord ngir mën a dund ngir mën a sauver dundam. ci noonu meer bi tegal ko ci taabul bi xaalis bu bari loolu boo xam ne mësu ko gis ci ak dundam ay enveloppe yu bari yu def xaalis ba fees dell waaye mi ngi koy tiim mi ngi xalaat waajuram yi. ci noonu mi ngi insister ba ci yàgg mu jël téléphone am daa di jël xaalis bépp yónnee ko waajuram yi. mu toog tuuti téléphone bi sonné mu nekki waajuram yi ñu woo ko ne ko gis nañ xaalis bi yaa ngi liggéey bu baax yal na la yàlla jàppale dina baax gën a la góorgóorlu rekk. waa dëkk bépp yëg ko waa koñam ñëpp yëg ko ñëpp jaaxle ci Faatu naan même Faatu sax am na xaalis tekki na ca Dubaay ñoom ñëpp seen xel nekk ci dem Dubaay ñoom ñëpp bëgg a dem Dubaay waaye xamuñ lan moo nekk ci ginnaaw dem googu. ci ngoon gi noonu jigéen gi woo ko ne ko waajalal sa bopp ndax am na góor gu war a ñëw na nga defar sa kanam na nga sol yére yu rafet loolu. Faatu dugg ci néeg bi jàkkaaroog seetu bi di defaru waaye xol baa ngay naqari loolu bu néeg bi tëjoo day jooy rekk. noonu xale bu góor bi ñëw ci néeg bi waaye Faatu bëggut xale bu góor bi laal ko mi ngi toog rekk jàpp njàmburam daa di wax xale bu góor bi ne ko dang may dimbali ñi def sàmmala nga man ne def nga li nga bëgg a def lépp. xale bu góor bi ne ko waaw baax na d'accord naa dinaa la ci dimbali ginnaaw bëggoo ma laal la. xale bi daa di dem meer bi daa di ñëw ci ki nga xam ne mooy Faatu ne ko def nga sa liggéey bu baax a baax. Faatu ne ko waaw waaye nag ndeke xale bu góor bi wax na meer bi lépp. meer bi daa di jëlaat Faatu tëj ko fi nga xam ne moom la ko daan tëj benn fan ñaari fan ñetti fan sans mu jox ko lekk ak naan nga xam ne ñetti fan lekkul naanul. ci noonu Xadi daa di ñëw indil ko lekk ak naan daan ne ko ngir yàlla defal li nga xam ne moom laa lay ñaan ngir nga mën a dund defal li nga xam ne moom la meer bi bëgg. Faatu ne ko bugguma ko. Xadi ne ko waaw xam naa ko buggoo ko waaye def ko rekk ngir defal sa bopp ngir mën a dimbali sa bopp. ci noonu Faatu ne ko waaw baax na. Faatu daal di dem ca meer ba ngir defaraat lépp li nga xam ne yàqoon na ko. meer bi ne ko tey moom ci guddi gi ñaari góor nga war a dajeel
kon waajalal sa bopp bu baax a baax. Fatou guddi gi nokk guddi gu metti ci moom bu nara yàgg ci moom loolu muy def liggéey boo xam ne bugg ko bi mu xëyee mu jël li nga xam ne moom lañ ko fay ci guddi gi mu dem di ko wersi ji mer bi waaye mer bi daf ko may genn wàll gi jël genn wàll gi ne ko nii la liggéey bi demee teel lenn li nii rekk la nii la liggéey bi di demee continuer di ko def noonu ci guddi gu jot di ko continuer noonu di dem guddi gu jot muy am ay nit di am ay client moom Fatou réussir na dimbali ay famem dimbali leen génne leen ci ak pauvre waaye nag perte na li nga xam ne mooy boppam perte na li nga xam ne mooy ay valeur am yépp mu dund loolu ay weer yu bari waaye bi weer yu bari yooyu jàllee kenn xàmmeetut ki nga xam ne mooy Fatou mu commencé di sol yére yu rafet di nekk ci immeuble yi di nekk ci piscine yi di photo wu di nekk ci réseau yi di publier comme ni nga xam ne noonu la ko Khady daan defee waa quartier bi ñëpp commencé di gis ay photom yi nga xam ne moom lay publier ñu kontaan ñëpp di wax ci moom naan xool leen Fatou mi ngi dund bu baax Dubaï sensé na ko lool fi mu toll nii mi ngi ci jàmm ju rëy kii kay Dubaï baax na ci moom yeex naa dem waa quartier bépp kontaan ñëpp di wax ci moom comme ni ñuy waxee ci ki nga xam ne moo di Khady di xaritam di lépp Fatou continue di dund noonu saay su xëyee mère bi jox ko benn adresse mu dem ci benn hôtel am ku mu fekk ji mu fay ko mu indi xaalis bi Fatou di tëju ci néeg bi bu ñëwee di jooy di julli di ñaan naan yàlla lan moo tax nga teg ma lii ñëpp ñi ngi yaakaar ne maa ngi dund ci dund gu baax waaye fekk ne maa ngi dund lu metti loolu di dund ab coona di dund ak naqar dëkke ko ci ngoon gi muy doxantu dugg ci benn jardin bu rafet loolu bari ay garab bari ay fleur jekku loolu sañse di suuri di reen nank mel ne koo xam ne amul benn naqar mu tase fa ak benn góor Fatou ne ko yow la kan mu ne ko man la Fadi góor gi ne ko Fadi laa tudd daan ne ko dama yor benn kuréel boo xam ne dafay dimbali bépp jigéen boo xam ne dañ lay teg lu metti bépp jigéen boo xam ne dañ lay metti tal dama yor kuréel boo xam ne loolu rekk lay xeex Fati daan ne yow mii kat dinga ma arrangé dinga ma mën a dimbali waa ji daat koy envoyé adresse am wax ko benn hôtel boo xam ne fa la koy fekk fa la koy trouver ngir mu mën a dimbali kii nga xam ne mooy Fatou mu dellu ca néegam xol baa ngi naan tëf ndax kat mi ngi sant yàlla naan yàlla yaa ma dimbali yow kat yaa ma yónnee góor gi nga xam ne dina ma mën a dimbali mi ngi julli ak a sant xol baa ngi naan tëf ndax kat gëmewut lii nga xam ne moom la gis muy waa ji nga xam ne moo ñëw mu xëyee mère bi ñëw woo ko ne ko ñëwal am nañ benn client nanga ko toppatoo bu baax nag ndax kii nekkul n'importe qui nanga ko taxaw bu baax def sa liggéey bu baax a baax Fatou daal di nangu mu jël adresse bi mu daal di dem ci hôtel bi nga xam ne moom la ko mère bi yabal bi mu agsee mu fekk fi góor gi nga xam ne moom la taseeloon ci jardin bi mu ne ko Fadi na nga def góor gi ne ko nan nga xamee sama tur mu ne ko yow xàmmee naa la yow laa taseeloon fi nga xam ne mooy jardin bi nga joxoon ma sa tur joxoon ma sa adresse waa ji ne ko kaay ñëwal mu ñëw Fatou mel ne ku xaw a tiit waa ji ne ko soxlawuma sa jëmm ji ay xibaar laa soxla nga wax ma ko ci ki nga xam ne mooy maire bi nga xam ne moom ngay liggéeyal naka ngeen di dundee ca kër ga ak naka la leen di def ak naka la leen di utiliser loolu laa soxla ci yow nga jox ma information yooyu yëpp ma man koo am mu wax ko lépp wax ko li maire bi di def lépp waa ji jox ko benn saak boo xamee da ci nëbbu ay caméra ak ay micro nga xam ne dina ci man di caméra
ci noonu mu ne ko yóbbu ko nga nëbb ko ci kër gi dinañ def fexe ba am ay vidéo fexe ba yabal fa nit ñu mën a xam lépp am ay preuve yu leer. noonu bi ñëpp tëddee gisut garde yi mère bi tëju na ci néegam ma ngay nelaw ci noonu mu génn nànk dem ci néeg Khady ne ko am na benn occasion pour ñu mën a génn fii. Khady ne ko loolu nu mën a nekkee ban occasion ngay wax mu daat koy nettali lépp wax ko waa ji expliqué ko lépp ba mu leer ci bopp Khady comprendre caméra yi ak micro yi lépp mu daan ne kon dafa am waaju bëgg surveiller kii nga xam ne mooy mère bi. Fatou ne ko waaw nii la mën a def ndax bu defut nii am ay preuve yu leer mère bi du masa daanu mukk faw rekk mu def nii ba tee ci ay preuve yu leer pour ñu mën koo daaneel. ci noonu Khady ne waaw jox ma caméra yi man nga koy jox man maa koy teg benn bu ne ak fa mu war a nekk. Fatou xaw naa insister ba ci yàgg mu daal di nangu jox ko ne ko waa nag na nga def nànk bu baax a baax. noonu Khady jël micro dem ba ci néeg mère bi man ne ku koy defar mu teg foofu ci coiffeuse yi fexe ba laq ko fa. Fatim moom ca wet ga mi ngi jël ay caméra di ko monter pour mën a xaar ñi nga xam ne ñoo war a ñëw ñi nga xam ne ñoo war a teg pièce bi. bi ñu paree ñu continuer seen dundu di ree di kaf di mel ne dara xewul man ne defuñu dara lépp rekk ngir bañ mère bi comprendre ci dara ka ñi ngi koy tegal dil. ñu def ko ay fan ci noonu benn ngoon rekk ay policier gaare ci buntu kër gi nga xam ne mooy kër mère bi daal di jàpp mère bi arrêté ko daat kay monete. mère bi commencé di wax ca kaw di wax naan day wut avocat day woo avocat wam ndax lii kat niñ ko jàppee teguñ ko ci yoon ndax moom xamul ne kat gaa yi am nañ ay preuve monté nañ ci ay caméra loolu comprendre gu ko. mère bi jàkkaaroo ak juge yi woo avocat wam ñu taxaw muy wax que nee na dañ koo kompaloo ñii niñ ko jàppee du yoon. ci noonu ñu génnee vidéo yëpp ndax preuve yëpp a ngi fi tegee ñëpp daal di sokkee ñëpp daal di xam ni mère bi daan dundee ak xale yu jigéen ñi nim daan jëlee xale yu jigéen ñi di leen indi Dubaay di leen jaayloo seen bopp. ci noonu sis bi jël Sali ak Khady jàppe leen ay victime daal leen it jox ab neexal kenn ku ne lu mat 100 millions ñu daal leen koy jox ngir diir bi mu leen fi tee di leen utiliser di leen liggéeyloo ñu dédommagé leen kenn ku ne 100 millions. jël leen yóbbu leen aéroport ñu war a dellu ci fi nga xam ne fa lañ dëkk bi ñu agsee waa dëkk bépp di jooy di leen encourager di leen jàppe ay jigéen yu jàmbaar ay bañkat ñu am dignité ndax kat bañ nañ lu ñu man ba fañ mën a yem waaye nag mère ba saay-saay ba mënuñoo mucc ci ay pexeem kenn mënul mucc ci li nga xam ne moom la bëgg ndax boo deful kat dina la rey dina la mbugal ba nga xëy dee. Mia ak Khady dajale waa dëkk bépp di leen nettali histoire bi di leen wax que fi ñu jaar di leen wax ne nit ki bul bëgg lix rek ba mu jaral la lenn li ba ngay jaay sa ngor bu la ko dara jalal ndax xaalis kat jërut yenn yi. kon nag bul dégg riirum Dubaay rekk nga daal di dem ndax kat bëri na xale yu fay dem lu mel nii rekk la ñuy dund. kon nag bu la xaalis jaral mukk ngeen jaay seen ngor ndax kat ñun ñaar ñi bañ nañ ba fañ mën a yem ñu daal di continuer di bañ di continuer di bañ ba yàlla defal ñu lii indil ñu góor gu baax homme de tenue gu ñu dimbali génnee ñu ci coono yi ci naqar bi nga xam ne moom lañ daan dund. kon na ngeen góorgóorlu somm seen bopp fonk seen bopp xam seen ay valeur xam li nga xam ne mooy valeuru jigéen. bu xaalis jaral kenn muy jaay boppam bu xaalis jaral kenn muy sàggane bopp
boppam ndax kat ku fi sàggane sa bopp baa nga jaay fi sa bopp bis dana ñëw nga rëccu ko lool. bànneex kat jërut gàcc mu bu fekkee histoire bi neex na la abonneel partager liker